bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa asrafu alsalati wa atamu taslimi ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bismillah dellu siwaat nañu di ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ak kàttanam ngir jéem a laabiranteeg yéen ci laaji fi mbokk yi rotal ñuy jiital nag mazhabu imaamu malik rahimahullahu taala di sukkandiku ci moom waaye du tee nag ñuy bàyyi waale xel mbooleem waxi waroom xam-xam yi ñuy sukkandikoo ak doyloo seeni wax ngeen ci ànd ak seen mbokk Àliyyun Badara njaay. laaj bi ñu tàmbalee ay mbokk yoo xam ne nee ñu dañ daan def bu tabaski jotee ñoom doom yi ku nekk dajale dara ñu boole ko jox ko seen baay mu jënd ci am xar su ko defee seen baay yéene waale leen wala boog ñoom ñoo koy dajale jënd ci am xar waaye xar mi nag dañ ko jox addee seen baay rek seen baay moom buy rey yéene waale leen. nee ñu nag ñoom seen waajur woowu dafa génn àdduna ndax noonu ñu doon defal seen baay mën nañ koo defal seen mag seen taawu baay tontu li mooy waaw kon loolu nga defal ko sa baay wala nga defal ko sa mag wala nga defal ko sa baay bu ndaw ñoo ci yem koo ko mën a defal rek incha allah ci ñi nga dëkkal ci kër gi rek dana baax wallahu aalam yàlla yërëm seen waajur woowu. mbokk mi leerlu ne baayam daa génn àdduna ndax mën na koo reyal tabaski tontu li mooy déedéet ku génn àdduna ma kooku yàlla santatu ko dara. waaw mën ngaa def dara nag mën ngaa wut am xar jox ko ku ñàkk am tabaski nga yéene ko mu nekk ab sarax ci sa waajur wax mu mel ne sa waajur moo ko jox nga ne moom toyaaba ya nga cay jële dañ koy jox sa waajur doonte yow nag faaw nga am ci moom ndax képp ku def lu baax doonte da nga koo defal keneen nit du tey yow moom sa yool faaw day am kon mën ngaa wut am xar nga xar mi yéene naa ko mu nekk sarax ci sama waajur wa génn àdduna nga xool nag borom kër bu amul tabaski nga jox ko ko allahu aalam. mbokk mi day laaj bi ci gàttal rek jigéen joo xam dafa am jëkkër dem ci beneen barab naa Saint-Louis la wax di fa liggéeyee am fa relation am keneen ku mu doon bëgganteel bay séq ak moom ak mooy yàlla ci ne ko borom laaj bi waxe yàlla ko yàlla jéggal gannaaw ba nag mu dem ba jëkkëram yëg ko waaye jigéen ji dafa ñaan baat jëkkër ji bañ xëy na daa bëgg a delloo daa bëgg a continuer ak kam bëgganteeloon fële ci barab ba muy liggéeyee waaye ba mu delluwaatee liggéey ñu teg ci ab diir bu yàggut jëkkër ji yëg na ndaw sa dafa ëmb mooy laaj loola luy àtte bi waaw loola moom ba nga yëgee ne am na relation bu ca am nga xam ne amut ñaaw njort waaye lu wér la boobu nga waroon taxaw régler ko dem ca ka nga xam ne moo nekk ak moom ngeen waxtaan nga ne kii kat sama jabar la jabar jeet nga waxtaan ak moom waaw su ko defee ci njekk ak teraa nga xool ba xam lu waral loolu ak moom lu mu jublu ci loolu ak it ndax moom dafa bëggatul sëy bi bu fekkee wóor na ne moom nee na moom kat bëggatul sëy bi gis na keneen kooku la bëgg ba ak mooy yàlla da ca am loolu la gën ca góor ga mooy na ko bàyyi kon téye gi moom amatul njariñ wax dëgg yàlla téye jigéen joo xam ne wóor na la ne moom bëggu la ba ma ngay mooy yàlla feneen loola da ngay yokk problème rek loolu amatul njariñ naa góor soxlawut jigéen joo xam ne day nekk ci këram ba noppi di bëggante kenn wala muy mooy yàlla loolu te jigéen ji nag lam def lu rëy la loo xam ne war na koo tuub digganteem ak boroomam mu nekk lu ñaaw ci ab deram waaye nar a ñaaw ci ak njabootam am naa nag jépp jabar joo xam ne dafa ëmb te ma nga nekk ci ak buum te borom këram kat jot naa séq ak moom doom jooju moom lislaam day jàpp ne doomi jëkkër ji la rek waaw ak luñ ca ñaaw jot ak luñ wax ne bett nañ koo diw ak loolu lépp lislaam da ko bàyyi xel lislaam moom day jàpp ne rek daal jigéen ji comme ëmb na te borom kër moom daana joteek moom gannaaw ba luñ ko tuumaal lu ñu wax ne dañ ko gis ak nàngam moom dañ naan al waladu lil firaash moom daal moom jëkkër ja mooy bàyyi ko ne kooka kenn du ci tudd keneen waaw bu fekkee ne jëkkër ja moom ci bopp daa gis ne man de doom ji jàpp naa ne juruma ko soo lislaam da koy laaj lii nag ab àtte lay doon yombut nekkul nit day tëb ne doom ji juruma ko la nàngam déedéet du noonu loolu yenn kilifa yi sax dañ ciy juum jekk-jekk rek ndeysaan daal di bind ne sama doom ji juruma ko wala su ma dee diw du ma doon loolu njuumte lu rëy la ndax loolu ab àtte lay doon ndax da ngaa tuumaal as gor loolu boo ko waxee rek li muy tekk mooy sama jabar ji kon dafa mooy yàlla wala dafa def nàngam waaw loolu nag baaxut ñu bàyyi ci xel loolu deesu ko def day laaj ab procédure lay laaj kon yow jëkkër jooju bu fekkee dafa jàpp ne doom jeekat juru ko ndax nàngam
kon na dem ci yoon, dem ci ay mbokki jullit yoo xam ne imaam ak nangam ñu àtte leen bam leer nañ ñi mu wan ay preuve yoo ne doom ji juruma ko ndax kat sama soxna si bi ma mujjee joteeg moom booba nangam ginnaaw bi am na fi derete baax booba jotewaatuma ak moom mu wax ay waxam. su ko defee am na nu ñu leen di attee li ñuy tuddee li'aan, am na nu ñuy rëbboontee bu ñu leen attee nag am na fu atte bay mujj, waaye daal nañ dem ñu atte leen waaye doo tëb tëb rek bu fekkee lii lépp amul jëkkër ja waxul dara lislaam day jàpp ne doom ji daal yaa ko jur rek ak lu ñaaw njort ndax ñaaw njortu mënuñu ko def ba mën fee jëla lu wér ndakam kii am na jëkkër te jëkkër ja daana jaxasoog moom day jàpp ne rek mën naa am ca jaxasoo googu la ëmb bi jóge rek waaye mooy yàlla xëy na ëmb bi jóge wu ca wallahu taala a'lamu sawaaba. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax borom métier bu ñu koy liggéeyloo ci lu mel ne tabax ab église wala sax lu mel ne ab baar bu ñuy fecc wala lu mel noonu tontu li ci gàttal mooy képp ku yor métier bu ñu lay liggéeyloo ci barab boo xam ne lu xaraam la kooko doo ko daganut nga di ko liggéey. lu mel ne ab église ab jullit du sañ a dem di ko tabax, du mën a wax na man damay def sama métier déedéet doo mën a wax loolu ndax daa am lislaam sa métier moom daa am lu mu ci daganal ak lu mu ci daganalut. tailleur bi doo sañ a ñawal jigéen joo xam ne lim lay ñawloo day xaraam, doo ko sañ. électricien bi doo sañ a dem ca boîte ba di leen defaral seen kii bi. plombier bi doo sañ a dem ca boîte ba wala fa ñuy naane sànkara di leen fa wala fa ñuy mooy yàlla fu mën a doon di leen fa installeel ndox wala ay douche wala nangam wallahu taala a'lam sawaaba. laaj bi tege mbokk mi laaj ne imam bi leen di jiite du xunóot ndax mën na kon imam bi diggante bi muy rukkoo ak sëgg ak yu mel noonu mu gaaw ci xunóot tontu li mooy déedéet foofu su xunóot sa xëju fa. imaam daal bu fekkee du xunóot àndal ak moom ca noona rek bu jullee ba sëlmal nga sëlmal jeex na xunóot lu ñu sopp la boo ko imaam defee rafet na bu ko deful nag àndal ak moom ci ni muy jullee bu la ca jéem a dugal lu ca bokkut ndax léegi nga yàq sa julli ndax xunóot moom xëju fi diggante bi muy sëgg ak yu mel noonu mënoo faa xunóot boo ko bëggee def léegi nga julli gi dana jaxasoo wala nga ëddee sa bopp ay jafe-jafe te nag jëru ko ànd ak loolu lépp nag imaam moom lañ ko santoon mooy daal xunóot bi moo gën waaw boo ko bàyyee nag mënee su ko wax dara. mbokk mi laaj dafa jóge woon Koungheul ñëw Tuuba donte nag am na Tuuba lu ëpp ñetti fan donte ñetti fan yépp toogu ko Tuuba léeg-léeg mu génn ndax day wàññi julli tontu li mooy déedéet kooko du wàññi julli waaw comme xamoon na ne bu ñëwee mu dana fa am lu ëpp ñetti fan rek kooku mu du wàññi julli aslan mu gàtt rek wallahu a'lam. mbokk mi laaj ñaar ñu bokk ndey ak baay ndax mën nañoo takk ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam kay def na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na ñaari doomam yu jigéen mooy Ruqayyatu ak Ummu Kulsum may ko ñaari doomi Abu Lahab te ñoo bokk ndey ak baay Abu Lahab ak Ummu Jamil mooy Utayba ak Utba kon loolu dagan na xëy na léegi bu dee ci réew mi nag moom léegi dañuy bàyyi xel wàllu aada loolu daa jege bopp daa def naa ko waaye daal dagan na yonent bi def na ko sallallahu alayhi wasallam wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne ni borom taxi yi def seeni jëwrin nga xam da nga jox nit ab taxi ne ko journée nangam waaw l'islam moom xamut loolu ndax comme li borom laaj bi wax rek nee na léegi boo ne ko journée nangam bu ko amut xam nga léegi loolu moom loolu mooy wane ne kon loolu nekkul lu baax nekkul lu wóor sas moom dee su ko def kenn ndax kenn xamul nit ki lim mën a am ak lu mënta am loolu kon nit dee su ko sas waaw boo ne ko faawu nga joxe nangam léegi bu ko amul nag su boobaa dañ lay delloo laaj bi yow ma ko sasoon yow la jox ne waaw lii nga ko sas ne ko bis set da nga ma jox 20 000 waaw bu amul 20 000 nag su ko dee yaay indi tontu ndax lislaam day bëgg rek boo joxee nit nga ne ko liggéeyal rek loo am nga ragal yàlla indi loola da nga ci jël nangam ma jël si nangam buñ ko xaajee nangami xaaj ñetti xaaj benn xaaj bi ñu delloo ko ci taxi bi ngir lu ci yàqu ñu mën ko ca defar ñaari xaaji maag yooyu ñu séddoo ko loolu buñ ci d'accordé baax na wala boog nga ne ko man taxi bi daal mën naa la ko louer xam nga louer moom jeexal na wax ni ma ko dama laa sas taxi bi daal bi set mën naa la ko louer 10 000 waaw yow nag wax dëgg man nag sama yónneewu ci ndax liggéey nga 10 000 wala liggéey nga 1 million man daal bi set dama la koy louer 10 000 bu fekkee d'accord nga ci moom location la waaw su boobaa nag nga xam ne kon lañ waxante rek la waaye jox nit taxi rek ne ko nag bi set dee ma ci jox nangam te xamuñ ndax mën naa li tey mën na koo liggéey ëllëg mën naa liggéey lu ko ëpp moom it mu bëgg lu kii daal di jël risque ba liggéey l'islam rafetlu liggéey bu mel noona ndax loolu day jur xaral wala xatar te mooy boo ne ko da nga ma bi set da nga ma ci jox nangam bu amul loola luy mbir ma waaw wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi de laaj ñan doom joo xam ne dafa màgg gis na ñaari waajuram dañoo tàqalikoo woon baayam daa fase woon waajuram bu jigéen ndax sañ naa delloo yaayam ndax sañ naa dellu déedéet amu ca àq maanaam nekku dañ naa ko am nga àq def naa déedéet amu ca àq bu ko mënee def baax na bu ko mënta def baax na waaye nekku ne doom ji dafa am àq
waaw loolu problème bu rëy la ñu bari dañuy def ne doom ji daa am àq man l'islam da koo jox doole mu mën a delloo yaay déedéet l'islam jox ko dara waaw léegi nag bu ci dox ngir lu baax mi ngi mel ne jullit buy dox lu baax rek mu mel ne ñaari nit meroo nga bëgg leen jubóole waaw mi ngi mel ne nga gis ñaar ñu fase diw fase na diw ma nga kër yaayam nga dem dox ci rek bu fekkee mën naa nekk loolu rek la waaye nekk ko daa am àq déedéet amu ci benn xaq ndax loolu moom yoonam nekku ci sëyu baayam ak yaayam yoonam nekku ci loolu sëyu ay mag la ni nga xam ne moom ab sëyam yoonu kenn nekku ci kon nag bu fekkee mën na caa dox ay tànk yu rafet ok loolu la ñuy wax kon ñu bàyyi ci xel amul àq ba mooy loo xam ne l'islam moo la ko may jox la doole déedéet l'islam jox ko dara l'islam jox ko doole ne ko sañ ngaa jël sa yaay ji jox ko sa baay déedéet ndax loolu mënta nekk parce que bu yaayam bëggut nag bu ko l'islam joxoon àq te yaayam bëggut day forcer yaayam wala bu ko yaayam joxoon àq te baayam bëggut wala bu ko l'islam joxoon àq te mën naa am daa am lu tax ñoom ñaar mënatuñoo ànd ñu ki da ko fase ñetti fase ci misaal kon loolu amul àq waaye nag sañ na cee dox ay tànk yu rafet ci loo xam ne day tegu ci kaw waxtaan ba déggoo tey day fekk yaayam nag nekkul ci ab sëy nekkul ci tamit ku koy ngoro gu dëgër bu yaayam xasee ba nekk ci ab sëy xaraam na ci doom ji muy def benn jéem ngir jéem a dajal ndax kon li muy tekk mooy daa bëgg a tas ab sëy ngir takk ab sëy ngir intérêt boppam ndax sëy bi ngay bëgg a tas intérêt ay jàmbur la góor googu am na ak njaboot même bu amul njaboot it ak jàmbur la takk na jabaram nag sañoo jekk-jekk ne damay tas sama sëyu yaay bii ngir delloo sama déedéet kooku moom dëgganut kooku sañoo ca dara sañoo caa sax wax lu ko jëm sañoo nekk di def ay influence ak di def nangam ak di indi ay coow ba sëy ba tas loolu lépp ku ko def da nga ci dajeek daane yàlla sa bàmmeel moo ci xala mett rek yàlla na ci yàlla musal waaye bu fekkee sa wajuru jigéen sëyut mi ngi toog deful dara waaw man ngaa dem sa wajuru góor nag man kat damaa amul yéene nangam bëggoon cee waxtaan nangam bu fekkee rafetlu na ko man sa wajuru jigéen waxtaan nangam bu fekkee rafet na bu la neexee ñu àndaat waaye nag nekkul àq nañ ci bàyyi xel laaju mbokk mi day laaj ne moom kat dafa war a dugg benn oto war a dem ci ab tukki julli nag jotagut waaye lim des bariwut mooy laaj ndax dana sañ a julli ça dépend ca julli ga rek ça dépend ca julli ga bu doon lu mel ne takkusaan la nga ne moom tisbaar jot na ba takkusaan di waaj a jot mu am fu mu war a dem kooku lislaam may na ko ndax lan ndax tisbaar ak takkusaan ñoo ànd te tisbaar jot na ba noppi bu doon timis la ak gee nga ne timis jot na ba noppi loolu julli googu na mu war a tukki julli gee la kooku dana ko mën waaye bu dul ñaari julli yi moom mënu ko lu mu jege te jotagut mënoo julli waaw bu dul ñaari julli yi ñu wax julli ko ñi koy tisbaar jotagut mënoo ko julli ak lu mën a xew doo ko mën a julli moom timis jotagut mënoo koo julli suba jotagut mënoo koo julli waaw benn kay bu dee lim des bari oto bi xaar la ba julli jot nga julli dem wala boog bu dee loo xam ne moom mënu laa xaar ne ki avion la wala lu mënta xaar la wala yow kat amoo ca benn sañ-sañ nga jàpp yóbbaale bu julli jotee nga xool ba xam ndax oto bi wala avion buy àgg fa mu jëm dana fekk waxtu wi jeex wala déet bu dee kat dana fekk waxtu wi jeex nga jullee ci biir oto bi wala ci avion bi bu fekkee ne waxtu wa du jeex doonte daroori jëlee doon nga xaar ba àgg julli waaye nag duñ la may mukk nag nga julli ak julli te jotagut bu fekkee ne ni ma ko waxee la tisbaar la wala muy timis wala muy suba kooku duñ la ko may bu dee nag tisbaar takkusaan te tisbaar jot na ba noppi léegi takkusaan rek moo nga jullee gutoon danañoo may nga teel koo julli bu dee timis danañoo ko may ndax ñoom dañoo bokk waxtu moo tax wallahu taala a'lam sawaaba bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj cin loo xam dañ caa togg ndawal gu araam ak ndawal gu dagat ni ki ndawalu xar ak ndawalu mbaam foofu loolu moom amul werante loolu ku ne xam ne du baax bu dee nag boole wuñ leen waaye dañ caa togg lee gannaaw ba ñu togg ci lee kooko daggan na bu fekkee raxas nañ ko waaw fekkee raxas nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko saxaaba yi ñu ne ñun kat dañoo amul ay toggukaay ak nangam li yahudi la ñuy àbb te ñoom kat léeg-léeg seen togg nangam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen lay àbbal ngeen raxas ko ba mu set rek ngeen raxas ko ba mu set kon ki nga xam daa jël cin togg ci ndawal goo xam dëgganut yow julli bi amoo cin amoo pexe cinam loolu mën ko àbbu raxas ko ba mu set ndax boo ko raxasee loolu du dekk dara mu ngi mel kaas bi ñu xelli sàngara léegi mën nañ koo raxas xelli ci boisson nga naan wala bisaab loolu du ca taq dara insha allah amaa boole leen togg rek loolu moo amul werante kon xam ne dëgganut wallahu taala a'lam sawaab